Abbas Khadim Rasoul Akar ñu gën ko xam ci turu Akbess nag nekk rappeur bi nga xam ne Sénégal fii kenn dootu ko présenté ñu bëri ci sénégalais yi xam nañ ko tey nag Akbess lañ leen indil yéen ñi bëgg xam kan mooy Akbess topp leen ñu ak Authentique Pro. moom nag mi ngi juddu le 12 août 1995 foofu ci Dakar papaam nekk d'origine libanaise waaye it yaayam nekk d'origine sénégalaise mu màggee ci commune bu Parcelles Assainies mu lancé carrière am en 2007. waaw yaram nekkul ci poids xam nga combien de fois la ma ñàkk ndax ma tollu sama versement bu koy Akbess nekkoon ndaw lu jaaxaloon sénégalais yi lool ndax yombul woon ñu gis ndaw lu am at yi mu am ba noppi teel a feeñ ci télé yi di génnee ay kàddu yoo xamante ni yéemoon na sénégalais yi lool. mu defoon nag benn son bu tuddoon Maakores nag mu doon son boo xam ni mi ngi ci àndoon ak Fafadi son boobu nag mën nañ ni bokk na ci li gën a lancé Akbess ba ñëpp doon wax xale bi kan la mu nekkoon son bi nga xamante ni nag sénégalais yépp ko doon seetaan ndax âge bi mu amoon boole ko kàddu yi mu doon génnee ci gémmiñam. Akbess nag ci bi muy door nekkoon ndaw lu am talent am encadrement ba noppi amoon départ bu baax mën nañ ni sax bi muy ñëw ay old school rek la fekkoon ci rap bi ñu ci bëri ci génération boobu sax tey gisatuñ leen ci rap bi mu ñëw nag nekkoon seen booy nekkoon ki nga xamante ni yéemoon na sénégalais ñaari at nag ginnaaw loolu Akbess disparaître complètement ci scène musicale bi kenn gisatu ko kenn déggatu ko. le 13 août 2012 ci lañ déggee Akbess ci problème boo xam ni problème phobie la woon loolu nag nekkoon histoire bi nga xamante ni lëmbe woon na Sénégal lool ndax li taxoon mu gën a jaaxal sénégalais yi mooy Akbess ci jamono boobu 18 ans am sax matagul woon. quelques semaines plus tard ci la takk der yi teg loxo Akbess daal di koy jugé ci tribunal pour enfants daal di koy condamné 2 ans de prison yoo xam ni 6 mois ferme da ciy nattu ak ndogal teel a dal ci ndoddam xale bu ndaw toll ci buntu àddunaam ay mbokkam yu bëri amoon ci moom waaye nag benn erreur de jeunesse moo ñëw yóbbu ko foofu nga xam ni moo di kaso. Akbess jàppoon ni àddunaam lépp leer na ndakate boobu am na natt bu tiis buy ñëw noonu Akbess quelques mois rek la def ci kaso bi ñu daal di koy tàgge waajuram mu jigéen muy yaayam. mu nekkoon moment yu metti lool ci moom tiis lool Akbess war a génn gunge yaayam ba jébbal ko boromam mu metti woon lool ci Akbess mu doon naqar gu ànd ak tiis waaye nag li yàlla dogal daa gën te bakkan bu mas dund dina mos dee Akbess mu jël lépp delluwaat ko yàlla sunu borom ba noppi denc waajuram bu jigéen. Akbess nag daal di yeggali penam muy 17 mois de prison yi nga xam ni moo ko dese woon noonu ci la Akbess génnee delluwaat ci ay mbokkam ngir fas yéene yeggaliwaat dundam di nga xamante ni raw na ko mu dabuwaat ko. noonu ci ay fan yu néew rek lañ ci teg nattu dalaat ci kaw Akbess ci atub 2019 ci la Akbess nag daal di ñàkk ki nga xamante ni moom la dese woon ci àdduna mu nekkoon xaritam nekkoon ki nga xamante ni moo ko doon jàppale ci lu baree bari muy waajuram wu góor. Akbess daal di jaaxle découragé complètement ci dund bi bëggatul dara ci àddunaam mu nekk ci guddi yu tiis waaye nag li yàlla dogal daa gën ñi ko jege di ay mbokkam ak i xaritam bàyyiwuñ ko benn yoon ñu ngi koy encadré fu mu toll ba noppi di ko indiwaat ngir mu mën a tegaat tànkam ci carrière am noonu ci ay bés yu néew ci la ñu gis Akbess def benn interview ci benn internet xamal leen ni kaso bi nattu la jaar la yàllaa ko tegoon sama ndoodu te teggi na ko lu jëm ci samay waajur yi ma ñàkk tamit ay jaamu sunu borom lañu moo leen moomoon jëlaat na leen loolu nag kenn mënu ci dara li ci des mooy sama objectif bi nekk sama kanam nan laay def ba atteindre ko. 7 ans après Akbess daal di tàmbaliwaat di liggéey ci musique di waxaat ak ay fansam ni leen dinaa ñëw te ñëw bii dina uteeg ñëw bu njëkk ba ndax ñëw bii day ànd ak une grande maturité ndax xale màgg na te li ma dund sama ginnaaw yeena ma te jox na ma expérience bu mat. le 24 décembre 2019 mu disponible ci marché yëpp Akbess daal di lancé benn titre boo xam ni mi ngi ko tuddee woon job bu bari nag
ci biir son bi Akbess mi ngi ciy nettali jafe-jafe yi nga xamante ni dund na ko ci ginnaawam ak li nga xamante ni dundoon na ko ci prison bi. un mois après Akbess daal di génnee benn son tuddee ko cour d'assises nag nekk benn son bi nga xamante ni am na ci soutien wu sénégalais yi. Akbess nag daal di tàmbaliwaat jëlaat public am commencé waat dugg ci xolu sénégalais yi tàmbaliwaat nag amaat confiance ci boppam. son boobu nag bi mu génnee def buzz ba télé yi rajo yi même concert yi lépp Akbess tàmbaliwaat def retour am ñëpp di ko invité concert bu gën a mag bi mu dem sax concert bu Dip Doundou Guiss bu waa Reptile Music. concert boobu nag Akbess bi mu ci teewee nekkoon na concert boo xamante ni Akbess yëg na ni public am namoon nañ ko ndax gars yi dañ ko doon yuuxo ak di ko tàccu kontaanoon ci moom lool. le 10 septembre 2020 Akbess def benn projet bi nga xamante ni mu ngi ko tuddee woon xar kanam nag mu nekkoon projet bi nga xam ne mi ngi àndoon ak 8 titres. album boobu nag bokkoon na ci li gën a lancé waat Akbess ba nga xam ne sénégalais yi dinañ ko gisaat bu baax a baax. bokk na ci son yi nga xamante ni moo gën a siiw ci album bi muy xar kanam bi nga xam ne mi ngi ci def featuring ak Dip Doundou Guiss ak commando bi nga xamante ni mi ngi ci def featuring ak Elzo Jaamu Dong ak Fatoma bi nga xamante ni mi ngi ci àndoon ak One Lyrical. son boobu sax defoon nañ ci clip mu doon clip bu nga xamante ni bëri woon na ay vues lool ci YouTube. noonu ci 2020 bi moom Akbess mu defaat benn EP boo xam ne mi ngi àndoon ak 5 titres. première son bi mi ngi tuddoon Saturday Night, deuxième son bi mi ngi tuddoon Complot, troisième son bi mi ngi tudd Wurusu Ngalam, quatrième son bi mi ngi tuddoon Doxandéem, waaye nag cinquième son bi mi ngi tuddoon Jëmm. waaye nag ci EP boobu nemmeeku nañ ci ay clash yoo xamante ni mi ngi ko def ci Ngaaka Blindé ndax Akbess en général buy clash ci sa tur lay jaar ndax bu nee Baba ñëpp dañuy xam ni Ngaaka Blindé lay waxal. foofu nag ci EP bi mi ngi ciy wax ni naan ko Baba bàyyil tëddee mer secret bi du set borom mbaari kàlla boobu mi ngi tombeek net Ngaaka génne secret set bi mu ni ko secret bi du set borom mbaari kàlla. loolu nag di ay clash yoo xamante ni Akbess moo ko defoon Ngaaka waaye nemmeeku nañ ay clash yoo xamante ni daan na ko def digganteem ak Matadi. ñu tamit ci 2021 bi Akbess defaat benn titre tuddee ko Karma tamit nekk benn affaire boo xamante ni bu neexoon lool ci ay plateforme am moom Akbess mi ngi ci publier benn titre boo xamante ni mi ngi ko tuddee Luxus def ci featuring ak Dip Doundou Guiss. tey nag Akbess lañ leen indiloon ñu leen di ñaan képp koo xam ne seetaan na vidéo bi mu ñaanal Akbess yàlla yërëm ay waajuram te xare leen àjjana li des ci carrière am tamit yàlla sàmmal ko kon nag fi la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak beneen star. kon nag ñu leen di jox dig daje ci vidéo bi nga xamante ni ñu ngi ciy liggéey muy jaar-jaaru Macky Sall ak Ousmane Sonko. kon nag bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification yi ndax yeneen vidéo yi di ñëw ngeen mën koo am kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Prod.